luy ngëneel ak daraja ràngoo na ko waaye dafa xam ne dee su ko jël ràngal nit waaye dafa doon loo xam ne dee su koy liggéey jaar ca yoon wa ba am ko kon ca loola la jaar muy boole digle ak tere saa yoo waree tere lu bon waaye digle saa yoo waree digle lu baax saa nit ñi nag ni leen yàlla bindee ku yàlla jiital xamal ko mooy la daloon yonente yi mu wuutu faaw mu dal la faaw nga digle ñenn bañ faaw nga tere ñenn bañ loolaa taxoon itam mu doon koo xam ne lépp lu muy def di ko digle wala mu di ko tere fekk na mu waajal lay tax mbir ma sotti wala lu mu gàtt-gàtt gàllankoor ña nga xam ne duñ fekke wala duñ dégg mukk ndigal lu baax ba defe ko ba jëfe ko wala ñu dégg tere ba ko loolu nag ci jëmm yépp yi nga xam ne ñoo bokk société Sénégal la ci doon jëflanteel loolu nag mënee suta defar aw nit te taxawoo ca ku amoon gis-gis la bu sori ngir ne kat nit ñi lépp a ngi ci biir faaw nga mat li nga doon soog a mën a jiite ñépp bu boobaa ñépp topp la warteef la loolu tax loolu lañu gisoon ci ak dundam moo tax buñ ne ko tey jii xatatta nafasta ma xatatta min amalin wasaxta haykala aasal jaami al jalali mu doon wax joo xam ne ku xam histoire murid xam ko xam ne tey tooguñu di wax lu ñu neex rek waaye lu wér la taharta ma danasa alxukaasa min ayalin axrajta minhu mahiban mujibal xalali lu baax lu mos a mën a doon la koy yàq saa yoo demee fekk ko ca biir ngir ne kat du fi gan gis nañ ginnaaw yonent bi na mu demee woon waaye ci teewalal leen loo xam ne nii danañ ko mën a tuddee xiral arwaax ginnaaw bi ñu defee li ñuy waxee li ñuy tuddee xiral abdaani wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi dañ di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoo jëmmal jotaay bi di ci teg ñi nga xam ne ñoom lañu yilif te ñu nangu ko ci seen teyu bakkan noo ngi leen di nuyu di jël kàddu di def lu ñuy wax ay seede ci sëriñ Abdul Qadir Mbakke ci ndigalul sëriñ Hamza moom Cheikh Abdul Ahad te sañ na koo digle sañ nañu koo digal bu fekkee seede la tudd nag seede loo xam baax na ca ndax kat seede loo xamut bokk na ci liy indil nit bu ëllëgee ay jafe-jafe yàlla nañu ci yàlla musal ku mel ne sëriñ Abdul Xaadir Mbakke nag néew na jullit yu ko mën a seede ndax ashariatul islaamiya daa fonk seede ba tax mu boole ci yi gën a mag ci ay bakkaar seede ak neen ba tax na ashariatul islaamiya nee na ñaara ngi ni ñoo xam ne bu ñuy woo kuy seede bu ñu leen ca boole ka ca jiitu mooy ki nga xam ne danga mas a jaar ak moom ci njekk mu defal la lu baax te loolu jàpp nañ ne jullit yépp jaar nañ ci Sëriñ Abdul Xaadir ba tey ku mas a jaar ak yow ci njekk saa bu ñu lay seedeeloo ci moom lu nar a jafe lay doon ndax foo fekk mu nar a dugg ci biir nar caa am ay jafe-jafe lu ko ciy génne dong ngay wax ndax fam jaaroon ak yow waaye danañuy moytu itam ci seede koo xam ne dangeen a mas a jaar fu dul fa gën kooka itam li tax ñu di ko ca moytu mooy fuñ la wooyee di la seedeloo ci moom
jafe-jafe yu mu naroon a génn te boo waxee mu génn ca lu ko cay dugal rek ngay wax ndax fa ngeen jàll. sëñ Abdul Xaadir nag mbokk mi doon wax léegi am na lu mu ci junj loo xam ne am na ku ma yónnee ab bataaxal léegi na nga fexe ba bu fi nit ñi ree waaye loolu moom teyuma ko duma ko tey. dafa am waa joj ab dànn la woon ab dànn mooy koo xam ne du mooy mukk yàlla dogal benn bis mu gont ab rëbb laa bëgg a wax benn bis mu gont wër amut lu mu diir ba di ko jam mu ne naa lalam panaan bi mu naree lal am panaan wut matt taal ko dem ba jàppanteek nelaw dégg naaxum naat mooy naat yu bari ñuy korkori ci peggam muy jóg ak fitna ndax gëmewu ko far sox ba tàkk naat yu bari wadd daanu ci taal bi amul lu mu cay def lu dul wuti bant yu mën a sekkareetu bu baax a baax tàmbalee ree am ku ko fa fekk ne ko li ngay ree lu mu doon yow kenn ci àll bi mu ne dama xam ne ñii noppal nañu ma lool ndax su ma leen jàppoo nit feelaa leen di dugal ñu far fa dugg kon mbokk mii nga xam ne ma mujj a wax dimbale na ma lool ci seede si may sant ci kaw ndigal ndax bari na lu mu wax loo xam ne su ma ko doon wax ci Sëriñ Abdul Xaadir ji tam mënu ma caa wax lu wees lool waxtaane Sëriñ Abdul Xaadir nag alxuraan àdduna ci alxuraan àdduna ci suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu su ngeen jëflanteetee nit ci loo xam ne nar ngeen a fay am na ñoo xam ne nag teraanga joo leen defal dañuy sant rek kuy sant ci teraanga joo leen defal naroo fay am waxe wolof ju dëgër am na lu sëriñ soom Sëriñ Abdul Xaadir wax léegi ci bor boobu ma tudd ñu bare ci ñi ma ko sañ a wax bañ ca tollee Sëriñ Abdul Xaadir leen jox aw tur loola nag wur sa doon jàppee ko luñ ko war lu mu waroon a def na ko rek déedéet war naa tax fu ñu nee Sëriñ Abdul Xaadir murit ñu bare bari jóg ña ma ko sañ a wax waaye alquran tam nee na fa in amina ba'dukum ba'dan fal yu'addi allazi tumina amaanatahu wal yattaqi llaha rabbah wala taktumu shahaada alquran ne suñ leen tuddee ba ngeen ameel bor ka leen tuddoon yàlla may leen ñaanam nga nangu ndax saa buñ tuddee ab xale ñu bari ci ña fay nekk danañ dégg ñu wax ci seen làmmiñ ne yàlla gudd fan ñàkk ko Sëriñ Abdul Xaadir wax ci seen bis boobee nag bañ gudd fan itam ba xàmmee am na fu ñu jaar ak moom foo xam ne loolu la ñuy wax amaana loola war nañ koo sàmm ba fu ñu ne Sëriñ Abdul Xaadir ñu war a jóg waxuma laa ñu di leen ca seedeloo te ñu jaxasoo woon ak moom waaye alxuraan itam nee na wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula muy ñetti aaya yoo xam ne ku dugg ci biir xóotal ko da nga ci gis ne buñ ne la kaay seede ji Sëriñ Abdul Xaadir te nga bokk ca ñoo ñem waxoon loolee ci seen nopp ya te ñaanaloon ko mënu sa ñàkk seede waaye ngir laytaayal ko tuuti nag maa ngi bëgg wax lu metti lu metti la mooy lan nañu xam ne diw gane na àdduna te fekk loola di xewe ci doomi kër Serigne Touba kër doomi Serigne Touba loola dutu am ci àdduna diw gane na àdduna tey jii te fañ ko doon tuddee doomi Serigne Touba moo dëkk ci kër ga loolu jeex na bu jeexee nag luy xew mooy ñoo ñu ko waxoon ci ñoom ñooy manqué par benn ba jaax tàkk ni seen way juree jeex yàlla na yeex kon ñi nga xam ne ñoom la dal ci seen kaw nañ xam ne lu rëy rëy gi ci seen loxo nelaw jeex na